seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu. alladina kafaru bi rabbihim ya'diluun barkeb Sëriñ Saaliw ñoo ngi siyaare mbokk taalibe yëpp di jégg lu baax ci sunu jataay bii nga xam ne sunu ay kilifa rek lañ fi fekk waaye muy jataay boo xam ne am nañ ci mbégte lool ndax bis bi muy cant te cant kin war a cant mooy ki jara cant muy Cheikh Ahmad Bamba Sëñ Tuubaa mi nga xam ne nu waay mel rek boo ko xamee ak boo ko xamul ci mbaax ak yiw ak bëgg yàlla ak am dara ba koy ndamoo Sëñ Tuubaa la ak koo mën a doon kenn fekku ko ci li nekk nag sëñ bi mooy koo xam ne ku ko laal baax ku ko laal baax loolu mooy li am Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne boo féetewoo di ko bindal mu féetewoo di la dundal nga koy bayal di ko bindal mu sàkk ñuy bay di la jox loolu Sëñ Bay Jaxate wax ne xamal ne géej yëgul am njool doy na ca taxaw di ko xool mbaa nga am xaritu mool mu gett indi ndawal Sëñ Bàmba di mool moo man ndox moom mi wàcc gaal jóge cim ndox kabar ñu soqi ay sox bay Sëñ Abdu Lahat borom belal Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne sa borom lépp ma baax waaye fadlullahi wa rahmatuhu wala nihmatullahi mooy Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul mooy xéwalu yàlla daa waxoon maam Cheikh Anta ne ko Cheikh mu ne Mbàkke mu ne ko mbaa yéen ak may waxtaane mu ne ko Mbàkke waaw mu ne ko Cheikh mu ne Mbàkke mu ne ko ana nihmatullahi may xéwalu yàlla te waa maa bi nihmati rabbika fa hadis nee na keroog bi nga xamante ne mi ngi joxe waxtoom woowu ci biir ndox mi muy lu yéeme te yenn saay-saay si di ko weddi te loolu du dara ci yàlla bu mu yéem kenn nag Sëñ Tuubaa mboolem luñ la wax ci moom ba nga jàppee ko miracle wala lu la yéem bu mu la yéem ndax suñ borom mooy doxale noonu faxaaru li ma yurit mooy maye lu ko neex rawatina ci jaamam rawatina ko mel ni Sëñ Tuubaa nga xam ne boo dajale woon ñi nga xam ci àdduna ñëpp kenn ku la mën a wax ko Sëñ Tuubaa doon amul Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon wa yaxluqu maa laa ta'lamuun Sëñ Tuubaa kéemtaanu yàlla la ayatul min ayatillah dafa bokk ci kawteefi suñu borom dafa wax ne subhaana man ja'alani bil mustafa mu'jizatan wali jaada bistafa xasaa'idi min mu'jizatil muntaxa salla alayhi man hada wantaxa moo tax sëñ muntaxa yàlla na fi yàgg te wér waaye suñu xalifa bi sëñ Moor Jëbu Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér ak mbooleem ku ko yéene ak i rakkam ak i magam yëpp ak i taalibeem kon Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne daa doon kéemaanu yàlla daa wax ne keroog bi muy kàbbar ci géej gi bi mu ne allahu akbar lañ ko wan yoon woo xam ne ci ndox mi la déparé jëm biir daaru salaam boo demee ci suratu yunus yàlla day wax ne wallahu yadduhu ila daari salaam wa yahdi man yasha ila siratal mustaqim moo tax Sëñ Tuubaa bi muy woy nuuru daari nii daa wax ne aska salatin minhu jalla bi salaam tutibu li tubaaya max daari salaam kooku genn góor la il est unique Sëñ Tuubaa kenn dimbaliwu ko te li ci gën a yéeme mooy li nit ñi gën a bëgg moom la Sëñ Tuubaa gën a wan ginnaaw fi ne yu neex yi yépp Sëñ Tuubaa ko dàq te yu neex yi moom mosu ko daawut dallu amutoon kilim daawut lekk ginaar daawut lekk yàpp wala mujjoon na ko ba sax bàyyi daawut tëdd fu dogu daanaka munu laa wan ne la fii la doon nelawe lu ci gën a yéeme fi ne li wax ji rëy doo dégg ko ne la lal bii la Sëñ Tuubaa daan tëdd moom ku waxu ko waxul am sëñ bi daawut tëdd di bind di julli di tagg Moustapha ci loolu la nekkoon Sëñ Tuubaa ci yii la nekkoon wax ne dem ba suñ borom woo ko naq ko ci biir géejug alquran gi mu naan ci ba mandi di mandal gaa yi najaniyal munzilu bil qurani ata xaddawtu mawrida samaani dem ba ne yàlla mandal nga ma ci sàngaras bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dem ba ne yàlla naq nga ma ci géejug bëgg Moustapha dem ba léppam di bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam Sëñ Tuubaa moo gën a bëgg niñ ko war a bëggee ñun bëggeeguñ ko ni mu defoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn jotagul ceer boobu dem bay giñ ne dama bëgg rasulullahi billahi ah rasulullahi
waxit ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ma sa borom joxoñee ci moom ma jëm ci moom ba fiñ ko gisee ñun ba niñ ko noppee gis ba fii ma la wax ak yow sëñ Tuubaa ci bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la nekk te kenn doo xam fu mu yem amul yemukaay moo tax sëñ Bay Jaxate ne amul kem ndagit sëñ Tuubaa ku jeexab kemam boo dajee doo womal kon nañ ko fay bor. wax na ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi ma koy tagg dem naa njaareem am genn góor gu ma wax ne ma gis nga baraag bee ma ne ko waaw mu ne ma bi fa sëñ Tuubaa daan tagg Rasulullah bu fa Rasulullah baraag ba léegi dañ koo defar nee na bu fa Rasulullah masiyaana ñëw ba sëñ Tuubaa yëg ne leer gi ñëw na ba mu jóg day jël kaala gi moom Xaadim takk ci ndigg li jàkkaarloog baraag bi di sànni baaram yi naan ko la anta imaamu rusli xad jaa annahum talaax ko fi asray wal kullu xad salla labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fika min al axlaaqi ma ahjasal kulla kookoy sëñ Tuubaa nee na su boobaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day xam ne mi ngi soog a gis mbër waaye li ma ci gën a yéem gën ma cee frappé mooy góor gi nee na bu sëñ Tuubaa masaana jóg ba jël kaala gi takk ci ndigg li jëm ci baraag bi sàkket bi mooy randalu boppam wallahi moom ma ko fa rabbul kaabati sàkket bi kenn du ko randale sàkket bi dañ koy takk ba mu dëgër day amee xeer njaareem laa la wax de ku fa dem bu la neexee laajte ko damay fàtte ni góor gi tudd waaye ma nga fa woon ba ma fay dem man mu ne sàkket yooyu àndu sëñ Tuubaa di dox jëm ci sàkket bi ba fi sàkket bi yemoon muy sànni loxoom di wax ay bëyit ci baraag bi ba mu yàgg mu mel ni kon Rasulullaay ganam gi ñëwoon daa dem sëñ Tuubaa daal di jugat arriéraat yegg suuf def la muy def soog a jugaat dugg ci biir waaye nee na mu ne ko loolu bor la bu may fay sëñ Tuubaa liggéeyul kenn noonu ci noonu rek déedéet sëñ Tuubaa amul temps amul jot du ñii ñëpp kenn du moom wallahi fardun wa laysa lahu nasirun fi shaqa wa kasha tuqa wa ibadatu rahman sëñ Tuubaa ku wéet la ci lim doon defal yàlla kenn fekk ko ci sëriñ bi kenn fekk ko ci boromam ci dara sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg nee na sëñ Tuubaa fa ko boromam jaarale kenn la fa jaaralewut waaye looloo neex yàlla waaye nee na sëñ Masamba bu boobaa ëllëg yawmal xiyaamatul akbar buñ teewee Rasulullaay bu ma séenee may ñëw la muy ndamoo ca kanam yeneen yonent yi 124000 prophètes yi téeméeri junni yonent ak ñaar fukki junni yonent ak ñeent nee na day jóg seen biir lu muy bàkkoo ni ma nekkoon ànd ak moom nekk xadimam xam nga lu muy bàkkoo bahabi allahu kiraamal xura wa bàqa ay nabi sara noonu la koy soosal ne sama mbërë nga ne sëñ Tuubaa nee na ma tiim gaayee ca kaw su ñëwee damay seen xamaxtu kawnallaahi abdallahi xaadimahu wa kawnahu liya yawmal asri wa diini nee na sooba suñ bay jaxate ne ko ku yàlla far di sab géwal yonente bi far di sab géwal sëriñ safar di say géwal ku la woyut du la soxal ku la woyut gis ku la way ku la wayit gis ku la way ku yebu noppi mbaa mu way yow am nga tànnee fi géwal ku yàlla far di sab géwal dégg ku baax di suñ bay jaxatee wax te moo raw gaa yi yonente bi far di sab géwal sëriñ safa teewoon far di say géwal ku la woyut du la soxal ku la woyut gis ku la way ku la wayit gis ku la way ku yebu noppi mbaa mu way yow am nga tànnee fi géwal kookoy sëñ Tuubaa mooy suñ sëriñ ragal péeta day xañe wërsëg nan ñime àll bi lëndëm na waaye kiñ àndal ñime na ci àll bi te am na fital am nay bal mën naa jam sëñ Tuubaa du mooy borom Tuubaa du diir di mooy Bamba fital rab wa cernoo ko rendi tojte ko toggu ko kaay leen ñu reer ko ñama di leen ko gaay yi lii aw ban la mbanaga laalaguñ ko junniy ñay la maam Cerno Ibra Faati mbanaga kenn laalagu ko junniy ñay la waxii la rubba rujulin ka alfin wa rubba alfin xiimatin ko ofin sabran jamilan mbàkke yaa wakiilu yaa wóolu rabul arsima la wóolu moo tax leeru suñ borom gi nga xam ne moo gën a leer lamp yi bëgg sëñ Tuubaa mahabbatu Cheikh Ahmadou Bamba moo gën a leer mboolem lamp boo xam ci àdduna lamp projecteur yi loolu moo ko gën a leer wa bi kalaami yow bil isaara ihdi muridan yatlubu inaara profondeur yooyu bëgg sëñ Tuubaa ko gën a leer waj ullasi yuhibuni yabyaddu yow ma wujuhu shuhada tabyaddu allahu boo demee ci suurtu nuur suñ borom a ngi wax ne allahu nuuru samawati wal ard madalu nuurihi ka miskatin fiha misbahun al misbahu fi sujajatun ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min sajaratin mubarakatin zaytunatin la zarqiyatin wala xarbiya yakadu zaytuha yudi walaw lam tamsasu naarun nuurun ala nuur yahdi la bi kulli seen alimun mooy sëñ Fallu nuurun leer la ala nuurin ci kaw leer min nuurin tukkee ci leer waaye wa dum alayhi fil mashaa'i wa shaba wa axlisan tanal shifaan wa fala jërëjëf Sëriñ Tuubaa kon kin war a delloo njukkal fu ñu toll tant bi war naa yaatu bëccëg yéeg
guddi yeeg heure yeeg cerce yeeg seconde yi lépp sant sëñ Tuubaa la war a doon lu ñuy noppalu temps amul li yàlla def ci doomu aadama ba mu nekk représentant yàlla maa ngi wudde huwa al awwal wal axiru wal zahir wal batin waaye waxkat bi dafa wax ne l'homme a été créé pour être vicaire de Dieu sur terre certes pour adorer Dieu mais également pour marquer son propre croissance sur terre mais yàlla absenté wul bay représentant non suñ borom a mat waaye Cheikh Ahmad Bamba mii la kenn xamul lu mu doon sëñ Tuubaa moom lim ñu xamal tañ nangu wan koo nangu ci moom mooy jaamu bi yàlla bu doon liggéey rasulullahi abdullahi wa xadim rasul yaqu xadimu man la wax sumaatu woo Muhammad waaye sëñ Tuubaa mii ni mu baaxee ak ni mu setee ak li ne ci moom lépp tañ mën koo wax ku mën a topp kooku kan la sëñ Tuubaa lim gis ci rasulullahi wala lim gis ci yàlla mënu koo bàyyi ba mu tegtal ko rasulullahi dala ni allahu ala xayril wara waxaadani xayril wara lisil wara dala ni allahu ala muhammadin waxaadani muhammadin li samadi sëñ bi bii tegtal te dala ni allahu ala lay bila taxarudin kon waruwul moom tegtal bu leer la sëñ Tuubaa am waaye li ma la wax léegi daa ñime ci àll bi de sëñ Tuubaa ëpp fit ci li yàlla bind man loolu laa gëm man wallahi kënoog fital ak karawaas ak jaas yi du tee suñ sëriñ di wéy jinaas yi kan takkoon gabon ca garab ga woo fukki pays espèce ak ñaar ak ka leen di jox ndigal muy fukk ak ñett mu taxaw ne wahabalil wahabu fii sulaasa maa yuxrijul asrata wa salaasa kenn ku ne jël lawal weer kii ne na dàkk ci nopp yi ñi ne tànk yi ñi ne loxo yi ñu takk jëmm ji ba munta yëngu benn cër ñu ne ko ndax ñu muur say bët mu ne matu ko bañ déclenché ba waa ji waxee la muy wax bañ déclenché biñ ne tëll kenn ku ne sa bal ci sa morom la daal mu tudde njaaxaanaay kon lastu axaafu durri xalqin baxdama fawattu amri ila rabbi sama addurru wa nafu min arrahmani laysa min albidani wa sudani kon sëñ Tuubaa xam na ne yàlla képp mën a jëriñ bindee fi moo tax mu joxoñ ñi yàlla minallahi ilallahi ay muridullahi sëñ Tuubaa jëmalewu ñu feneen amul benn temps soxlawul ci kenn dara baas bi li muy rëy rëy bis bi li muy rëy rëy bëccëg ak lépp lu fi waay def jàppal ne say ji ma yokk wala la muy jariñu ak boroomam li ko yàlla li ko ñëpp lu ñuy wax ci réew mi mooy alxuraan la ñuy tiitaroo te alxuraan wallahi mu maanaam mën na ne alladina amanu wa tudd yàlla ci la xel yi dale ala bi zikri nangami kaamil fiñ koy jàngee sax doo gis kenn ku tàmbale wala mu yëngal la ci dara te alxuraan wa alxuraan kalaaman la laysa bi maxluuqin maanaam du waaye benn bant boo xam ne dañ ko doon daaj biñ koy samp nga am ci ñetti mbëkk yu dëgër taxawaat di wax ak jaam ñi atana dugg ci xali sawara sëñ Alaaji Mbàkke mu Daarul Muxti wax na ne sëñ Tuubaa ca téere ba mu tuddee Sajar Tuubaa nee na sëñ bi daan takk ndig li jërëjëf maa ngi si nii siyaar jërëjëf ndeysaan waaw jërëjëf maa ngi siyaar bu baax di jàng xaside yi nee na sëñ bi daan takk ndig li di jàng jës bu di yëkkati ba mu yàgg muy wër taal bi ñu taal ko mattum jalambaan sëñ Tuubaa di wax ba mu yàgg muy nappaaje xal yi ba taal bi fay mu jóg dafa dugg àllam njaareem bi dem ba ca gaar ba day dem ba di laaj fu kër sëñ Tuubaa gi nekkati Cheikh Ahmad Bamba loolu dandal sëñ Alaaji jee ko nettali ma ngi ci téere ba mu tuddee Sajar Tuubaa man liir naa ko toll ne Nuuru Daarayni te Nuuru Daarayni nun lu nu waay mën a aay ci adduna mën nañ ko bàyyi jàng xasida ak naan kafe ak daanu loolu duñ ko bàyyi ku yàlla bind mënoo ñu ko tee def bu Jibril wàccoon sax ñu koy def billahi la si xasaid yi min mu'jizaatil muntaqa ak haajat xasaid yi xulubal anbiya maal malaayika inda rabbiya day daana ñëpp noonu la demee di nga xam ne sëñ bi moom fi mu wàccoog jaam ñi mooy woo gi ñu woo ñu ñëw
wuuteeg yi ñu war a gàllankoor yépp nag ci kitaabullahi wa sunnati buñ ci nekkee rek yaa raw ku dul yoon kon ndigal moo ne yariñ kon yàlla nañ seey ci ndigal yàlla nañ gëm sëriñ bi te bañ koo gëm-gëmlu noo ngi ñaanalaat bu baax sëriñ bi sëñ Mamor mu yàgg fi lool te wér nun mel mooma xamun kenn nun xamun kenn buggun kenn kun toppit ci ginnaaw la wala mu dem ba neex wala ñu dem ba xaw a xam dara di xor-xoral gis la waaye ñun moom képp la ñuy gis moom lañ bëgg moom lañ xam mooy suñ sëriñ moom lañ doyloo adduna ak alaxira lu mu amul soxla ñu ko man toog naa ca këram ca xayra ne ko sëñ bi boobu soxna Mariama ngi dund wallaahi asim mu génn ma ne ko bu ma sëñ Tuubaa boolewutoon ak yow gisuma ko ma attan ci kaw xam ne bi loolu wax naa ko te loolu moo ne saman ba léegi am na yoo xam ne nag jurul leeral moom waaw am na yoo xam ne jurul leeral kon noo ngi jéggulu baax a baax noo ngi jéggulu baax a baax mu mel ni waaw xasida xul maa yaxbawu bikum rabbi lawlaa duhaawukum xalatu kulli li karimin wa baxa tawbixa ikramin wa xultu baxbaxa xalatu kulli li karimin wa baxa توبيخ إكرام وقلت بخبخا لك خطابي شاكرا مؤرخا أيام سيني سكرك المؤرخا محوت أني الرياء والبسخا يا خيرا يرود من تبسخا أمتني حتى دخلت البرسخا فليهب عن كل سوء برسخا يا من يلين كل تود سمخا دكا ليخر كل جان بصخا أن يكف كل باخ جفخا بسيف من لم يتيك أفخا بسيف من قد قلدت أوها لك ومن خالفوك دوخا أعويتني لك بي فسيخا بجائه يا خير عاد سيخا يخر به لكل من تبلخا ولي مخجل سيد جلخا بجائه لهداية دخدخا يا من خبت كل من تدخدخا كفيتني قيب ما تجخجخا من الليالي فسكرت بجخا معوت أني الأسى والوسخا بسر كل حاد رسخا رديت عنك برمتبا برمنا رديت عنك فلتدم لي رخا ولي كوني فتى مشرخا بعت الذي سلفته فانسلخا بعت الذي سلفته فانسلخا لوجهك الكريم لي لسلخا بتت البيع سلاح لم يسخا عقد لا وابدا لم يسخا يا مخنيا الي ساخ دردخا عبلي فراقي كل من تبدخا لي كنت في البحر فسرت صندخا عند الحدا فليوجه صندخا وجه الي ما اشير مكفخا به وربلي كل داء خنفخا لساقرا مسلسا قد اغمخا بأنفي مستدرجا وسمخا إليه وجه في الجيوت فردخا ورس كل بانتقام كربخا دعاء مسلوم خريب سرخا اسمه سير فتى مشرخا حسب مصابا دائما قد تيخا من دينهم دين قدا متيخا أجد من ما شاء الله ليس مثنخا دعاء مسلوم خديم فنخا آتيه دواما وفخا أهداؤه يا خير عدل فخخا كوين لمن شيف الجاد انتصرا خير صلاة بسلام رسخا محمد من قلت فيه بخبرا وآله وصحبه كل بخا اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه عدد ما علمت وسنة ما علمت وملء ما علمت barke borom Touba. seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg a tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu